أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وكل من والاه mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw ba ñu leen nuyoo jullit ak mbokkam di leen siyaar bu baax a baax di leen balaq te di leen balaq di leen ndokkale bu baax ci weeru tedd wi ñu dugg muy weeru safar di weeru barki di weeru mbégte di weeru gore ci seetaan waaye gore ci ak noteel ngir weer wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi nga xam ne mooy ci ñuy dimbale dañuy xeetli di yërmande sun boroom di xeewalam ñeel mépp mbindeef ci la liggéeyaloon boroomam liggéey bu rëy boobu nga xam ne ci la amee lépp loo xam ne làmboo na ngërëmu sun boroom subhaanahu wa taala làmboo ngërëmu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ñu ngi ci ndokkale suñu bopp di ci ndokkale taalibe yëpp di ci ndokkale jullit yëpp ndax ndamul jullit yëpp la comme niñ ko baaxoo defee rek bu ñëwee ñu ci jàngalante di ci jox ay dars yoo xam ne lépp day delluwaat ci njàngalem sëriñ bi radiyallahu taala anhu nga xam ne sëriñ bi moom da ko tax a jóg mooy jàngale ak laabire ak jaabire rek moo ko tax a jóg comme ni nga ko waxee ne bokk na ci kimtaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam sun boroom dafay leeral suuf si ay wàllu yoo xam ne dañuy topp suna yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko ñoŋal ci bidaa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko bégal sun boroom subhaanahu wa taala moo ko bégal ci wax kalam waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fassax bimaa tu'maru ne ko wooteel ca kaw ne ko digal ko ne ko da nga jàngal murid yëpp laabire képp ku xam ne nangu na ak laabire ci yow kon sëriñ bi jàngale ak laabire ak gindi nit ñi teg leen ci siraatam mustaqim loolu rek moo doon ak liggéeyam xeet leekat boo xam ne day xeet li mbindeef yi radiyallahu taala anhu kon say tey sun waxtaan tey dafa fas yéene insha allahu taala ci ni nga xam ne sëriñ bi noonu la doon yare ci istiqaama yar gi noonu yar ci istiqaama te mooy jub loolu la ñu war a waxtaane ak nan lañu war a góorgóorlu bu baax a baax ba teg sunu tànk ci yoon woowu buñ ko teggi ndax mooy sunu ndimbal tey ak ëllëg moom la ñi nga xam ne moom la àndoon ak sëriñ bi subhaanahu wa taala ci loolu leen tegoon ñuy suñu maam di suñu royuwaay kon nag lépp lu ñu am ci loolu lañ ko amee ba xéewal yooyu leen yàlla defal ñun ñii moom lañ fekk di ci xéewlu kon nag góorgóorlu ca sax ca bu baax a baax boo defee lépp loo xam ne ñoom fàggu woon nañ ko rek ñun ñu fàggu ko ndax sun borom subhaanahu wa taala ay bunti xéewalam du tëje sëriñ bi tamit lépp loo xam ne defaloon na ko gaa yu baax ya démb tamit noonu la koy defale gaa yi tey lépp rek day aju ci passif ak ñub ak pas-pas kon nag ñu fas yéene waxtaan tey nan lañu tegee sunu tànk ci istiqaama googu kon ngir teg suñu tànk ci istiqaama rek dañuy dellu ci njàngalem sëriñ bi radiyallahu taala anhu mi nga xam ne jàngale na istiqaama wone ko ci ay melo yoo xam ne moom la bëgg murid bi mel ko te buñ ne murid bi mooy ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla tey dëggu seen ngëm al mu'minun al muslimun ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di ay julli yu jébal seen boroom nekk ñoo xam ne dañoo soobu yoonu njub ak yoonu yàlla loonul ihsaan rafetal lépp loo xam ne ak jaamale seen dëgg seen boroom ak iraada mooy bépp pas-pas boo xam ne
seen digg seen borom la ñoo koy rafetal seen pas-pas diggante sëriñ bi ñoo koy rafetal léegi noonu tamit futteku ci seen xol lépp bëgg-bëgg bu dul bëgg sunu borom subhanahu wa taala di sax ci topp yàlla tarbiya seen ruu tarbiya seen bakkan di simiku ci lépp li ay baki caacaay di takkaayoo ay xam-xam ak i ngëneel lislaam di melowoo melay yi nga xam ne moom la sunu borom gërëm ci seeni xalaat seeni jikko ak seeni jëf di lu mel ne ki yéwénal seeni xol bëgg julli di xam yàlla gindiku ci yàlla ragal yàlla yéwénu seeni mbir ami teggin di toroxlu làmboo xam-xam di ko jëfe dëggal di sellal di ragal yàlla dëddu àdduna di laabire tey liggéeyal julli di melo woowu moom la sëriñ bi defoon ci mag ñi radiallahu taala anhu te it mooy istiqaama te yëpp day làmboo kon di laabire di liggéeyal julli di tabe di yërëm ndaw di wag mag te loolu danga koy fekk ci xasida yi mu koy ñaan sunu borom subhanahu wa taala boo demee ca lu mel ne ki xasida melawu shifa yi ma ngi koy wax naan allahu ya muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi sunu borom yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi na nga wëlbati sunu xol walis bépp ayib maanaam lépp luy ayib rek na nga ko seetal ci sunu xol wa aghrina bi hubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrimi nee na nañu xiirtal ci ñu sopp képp kuy jullit nañu musal ci ayu képp ku dib tooñkat waj'al jami'al mu'minina fil huda wal mu'minati thumma aafihim wala nee na nga def mboolem way gëm yëpp ñu sax ci ak njub way gëm yu góor ñi ak way gëm yu jigéen ñi ta nga jàmmal leen ëllëg waj'al jami'al muslimina fi tiqa wal muslimati bisdiyadim tuqa nee na nga def mboolem way gëm yi ñu yéege ñu am daraja yu kawe da nga leen defal tamit ñu am ak yóbbulu ci ak ragal yàlla ak dolliku ci ak ragal yàlla kon da nga gis sëriñ bi melo yooyu tamit li fa doon tamit ni la ñaan sun borom subhanahu wa ta'ala ak bëggante ak am makami akhlaq ak yërmande ak soppante wa aghrina bi hubbihim li wajhika wa aghrihim bi hubbina fa nasluka di ñaan sun borom tamit ñu defal leen makami akhlaq ak soppante ci lu benn ñëw guy ci lu benn ngaayoo wala benn réero wa hab lana makarimal akhlaqi mahat hab bila shiqa ni fi noonu tamit di ñaan sun borom subhanahu wa ta'ala ñu yërëmante ci suñu biir gone yi wak mag ñi tamit yërëm ndaw ñi bu ko defee loolu ci lañ mën a am al mujtamal hadi ne rek am société bu dal boo xam ne dañu mën a dund ci jàmm dund tamit ci dimbalante kon sëriñ bi lépp loo xam ne ab yaram la lañ cay jële mooy defaru nit ñi ci seen benn nit ñi dañuy defaru mbooloo mi defaru société bi defaru mu wone kon ginnaaw bi nga xamee ne istiqaama mënta ñàkk te bokk na ci melo yi nga xam ne moom la soxla ci murid bi mu meloo istiqaama kon muy ñëw na di wax melo yi nga xam ne nag nit ki lay aw ngir am istiqaama ba ci njëkk mooy mu amub sëriñ mu am kilifa te kilifa googu bokk na ci tax mu mënta jariñ ci moom mooy mu sopp ko moo tax mi dénkaane fi naan kunu muhibbina li wajhillahi shaykhan yaqudukum anil manaahi nee na ngeen sopp sëriñ bi nga xam ne moo leen woo mat di leen jële ci ay tere ngir jëmmi yàlla leen ko sopp mu wax ne kon texe daal ak mucc mi wax ne kon texe ak mucc bokk na ci sell ak jaamu yàlla ak topp ab sëriñ bu baax boo xam ne day rafetal di ko liggéeyal di ko jox addiya wala nga koy sopp donc tamit muy waxaane tuuba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati di wax ne tamit texe ñeel la jaamu yàlla boo xam ne dafa namm boroomam futtiku kon ginnaaw lépp àdduna nee na texe ñeel la jaam boobu nga xam ne
ki nga xam ne ab jaamu yàlla la tey taalibe gaa yu baax yi nga xam ne dañuy xeeñtu jeexiti salafu saalih daaju ci ñoom di tawasul ci ñoom di leen liggéeyal wala mu soppali ne wala mu leen addiyal ñu ko waxee léegi. kon sëriñ bi radiyallahu taala ci njàngale moomu ci la yar mag ñi teg leen ci loolu tax suñu borom defal ko mu am na jaax mooy am réussite ci ay xam-xam yu daj fépp am saxaaxa diini bu yaatoo yaatu ak ngëneel ruu ci suñu borom defal ko tawfiq mu mën a former méthode xalaat boo xam ne am na ca lam ci bëggoon ci jëf ci ay jëfi ruu ci teggin ci lépp loo xam ne jullit war na ko meloo mu former tamit ay génération yoo xam ne ay taalibi lañ di ay rafetal seeni jëf di ay jaamukati yàlla di ay jëfkat lu baax mu jëmbat ci ñoom ngëneel yi gën a kawe ak melo yi gën a màgg ci loolu la tabaxee xadaara islamiya muridiya maanaam civilisation islam boo xam ne day murite nekk ku nite nekk yoo xam ne day mën a jëm kanam di ànd ak jamono saa su nekk loolu ci melo yooyu mu leen defee nag ci lay sante suñu borom subhanahu wa taala di wax ne muhammadu xayri xalqillahi doona mira salla alayhi xada bi nubula dina muhammad yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mooy ki gën ci yaam ki gën ci mbindeefi yàlla yi ci lu benn werante yàlla son borom mi nga xam ne moo aji kàttan ji sotti ay xéewal ci moom sun borom mi nga xam ne moom woo motal an nubula mooy borom yi nga xam ne dañuy nekk boroomi xel nekk ñu teg seen tànk ci siraatal mustaqim ñuy jëfandikoo seen xel ci lépp loo xam ne lu gërëm loo sun borom la mu ne lin qaada an jaabun yafuzuuna bil muna wa ma aqani an sukri mawlaaya asbaabu sun borom subhanahu wa taala def na tànneef yi gaa yu baax yi wommatu lañ jom topp ma ne topp googu ñu topp nag daañ ci amee ay xéewal kon nag dara doxut sama diggante ak sant xéewal yi nga xam ne sun borom xéewale na ma ko kafaani xafisun qaahirun jalla maali wali qaada ahbaban bi uthirul muska neen sun borom mi nga xam ne mooy ay wattu ji mooma sàmm mooma fegal mooma aar neen tamit mooma wommatal ay soppe yoo xam ne danaa feeñal ci ñoom ay jaamu yàlla te mooy defar gi mi leen defar di leen teg ci siraatal mustaqim kon sëriñ bi foofu mi fi melal gaa yu baax yi nga xam ne topp nañ ba amee ak njub ci ñoom melo yi nga xam ne sunu borom defal nañ melal na leen ci ñoom ay soppe lañ melal na ñoom ay tànneef lañ melal na leen tamit an nubulaaw lañ kon istiqaama goo nga xam ne sëriñ bi woote na ko teg leen ca ñu melawoo istiqaama ci lañ amee melo yooyu yëpp nekk ay anjaab nekk ay nubula ba tey melo yooyu ñooñu sëriñ bi di melal tamit ngir li sëriñ bi def ci ñoom bañ nekk ay tànneef nekk ay soppe nekk gaa yu baax waaye tamit ñoom la Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi di melal ca nañu mel ci jaamu yàlla ci saxoo sikar di saxoo jàng alquran di saxoo dem jàkka di am sant yàlla di muñ melo yu baax yëpp daal daje ci ñoom loolu la leen di melale di wax naan ruhbaanu laylin masaabi zalaami lahum fi sokni wal masi askaarum awraadu nee na ñoom day jaamukati guddi lañ jaamukati yàlla lañ yoo xam ne guddi gi dañ saxoo jaamu yàlla nekk ay lampi lëndëm nee na suba gi ak ngoon yi dañ sikkar di wérdo yatluuna da'ban kitaaballahi summa lahum ilal masaajidi tardaadun fa tardaad nee na dañuy jàng téere yàlla bi di ko saxoo te it ñoom kat dañuy taxoo jàkka fu mu toll dañuy rot ci jàkka dañuy dem kati jàkka lañ al islaamu diinuhum wa shukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wal kullu sijjaal nee na l'islam mooy seen diine sant yàlla mooy seen aada
sant yàlla mooy seeni melo muñ mooy seen aada te ay sujjulkat yi yàlla lañ kon melo yooyu nga xam ne Ibrahima Machar mi leen ko melal te Xaadima Jaxate Kala di leen melal tamit melo yu mel noonu kon loolu li sëriñ mi defoon ci ñoom bañ mel noonu kon istiqaama googu mi ndénkaan loo xam ne dafay làmboo istiqaama di ko dénk benn taalibe naan ko yaa ayyuhal muridu kun mutabbi'a sunnata xayri xalqi la tabtadi'a yani yow taalibe bi na nga nekk kuy topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef te bul topp bidaa wal xayru kulluhu ma'a tibaahi wa sharru kulluhu ma'a ibtidaa nee na ay yiw yëpp lépp liw mi ngi ci ànd ak mi ngi ci topp sunna waaye ay lépp ay tam mi ngi topp daa wala takun muxaalital baraaya in kunta mushaqan ilal mazaaya nee na boo fekkee naa bëgg ay may bul bëri loo jaxasoo mi defi wala samin usulata wa tafakkura wa zikra wa salati wa tadabbura nee na ngay taqoo beru di xalaat yàlla di tudd yàlla di julli di seetantal alquran kon melo yooyu mooy melo istiqaama ndax boo ko fekkee da nga bëri ab jaxasoo dugg ci ak naka sunu noonu mën na laa yomb kon mu lay digal beru ak xalaat ak tudd yàlla ak di julli kon mën nañoo taxawlu foofu kon daal ñu xam ne kon istiqaama mooy jàngale Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la jàngal saxaaba yi moom la yoroon saxaaba yi sëriñ bi radiyallahu taala anhu moom it bi mu ñëwee loo rek la yeesal yoon wi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam teg woon nag teg saxaaba ya moom la jàngal taalibe yi di leen wax ne saxaaba yi ñoom seen baay ci diine kon nañ xam ne istiqaama daal mooy li nga xam ne mooy maye mucc àdduna ak mucc àllaaxira ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu saxal ñu ci di baalu àq ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim